ami site internet suñu live TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li ci gën a fës dañ koy door rek libération bi nga xamante ne nag kii di Birame Souleye Diop ak El Hadji Malick Ndiaye daal di nañ koy am rek niki tey mu nekk mbir moo xamante ne nag kii di Abdoul Mbaye nag mu ngi koy daal di rafetlu bu baax moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ñaari responsable patriote yooyu ñaari responsable Pastef yooyu nag seet na ba seet rek waaye seen arrestation daal nekkul loo xamante ne rek lu tegu ci yoon la moom nag moom Abdoul Mbaye la mu daal di xam ne rek ma ngay rafetlu bu baax nag liberté provisoire bi nga xamante ne nag am nañ leen ko am nañ ko niki tey ji waaye nag ki nga xamante ne moom mooy président bu l'Alliance pour la citoyenneté et du travail ñu dippee ko acte niki tey ji rek la xamle mbir mu nu may ci ab page Twitter moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di gouvernement bi nag na moytu def dérapage wala muy def ay provocation yoo xamante ne rek amul bopp amul genn moom Abdoul Mbaye nag moo daal di xamle mbir mu nu mel ba tax na nag dena mu ngay rafetlu bu baax nag mesure bi nga xamante ne nag def nañ ko ak li nga xamante ne nag def nañ ko rek ngir bàyyi leen ñu dem seen kër kii di Birame Souleye Diop ak El Hadji Malick Ndiaye ndax Sénégal jamono ji jàmm rek la soxla te jàmm nag ci la lépp xaj kon nag njiitum réew mi Macky Sall rek na daal di éviter bu baax li nga xamante ne ay provocation inutile la maanaam daal na moytoo def mbir moo xam ne rek day daal di taal réew mi moom Abdoul Mbaye nag moo xam le mbir mu nu mel ci ab page Twitteram du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification